man nga wax ne bayam mi ngi ko tuddé Ibrahim waye demna ba turu baye ni sax mo law lol xagn na dana ci ak ci mu nekkon jant ci xam xam ci wilayatu di geejje mbax go xamne ni ku dekk rek man nga ca lab te man nga xexat mom amul lab de da ngay lab genn nekkat benen nit bayam moy alhaj abdullah yes almujahid alkabir jiharna jasi pour toroxal tuba bi nga xamne ni ñewon na pour imposer ni lim bëgg bëgg ñe mom ta yalla rek mi ñi bind moñu mom ñew fekk ku nit ku yalla libérer mu gorel ko yow nga ne dang ko ngonk lool da ngay indi fil sayna umar ibn khattab radiyallahu anhu dana wax ne ma tastabtum an-nas wa qad waladatuhum ummahatum ahrara lutax ngeen bëgg def nit ñi ay jam te bi len sen nday di jur ñu nekk gor ci shaftiyan radiyallahu anhu amna bayt bu mu dan wax ne atamanna ala az-zaman muhalan an tara muqlataya tal'at hurr li sama ñaari ba di wër pour ma bëgg ko gis mu jafé ma moy gor melni baye ñes daf la firi luy gor mune al hurr man taharrara min ribqati ubudiyyati ghayrillah gor deug moy ku gorel sa bop ci lenen lu dul yalla lolu moy mission cheikh ibrahim danañ ci accélérer ci tan mané bayam mom moy mawal hajj abdullah xamné défenseur bu mag la won ci l'islam ak tariqa tijan léram gi djéggina frontière di aji ragal yalla jo xamné samon na lol fo nat ak samom rek passé nako nekkone djimu jo xamné daf dan xex bidda ci façon bu nek té bari na lu fi mabbu be te bidda taxawalon ko fi su jeluton lim man ak lim munu de pour xex bidda ba legi mi ngi fi taw parce que rew mi nak nañ ko wax te dundu duñ ko wax te de mais ciadu gi da fay xawone occupé lembe fi am fi ben particularité bo xamné dang nan est ce que ñun yalla won yalla yonne won na ci ñun Mohammed ibn Abdullah mu bokku ci ñinga xamné ni mom mawal hajj abdullah histoire qasna noté sen tour te fam ko bindu du ko rafati ci xam xamam ci mbaxam ci wilayatum ba mujjina bokku ci ponkal ñi nga xamne ni ba legi jamono munta doylu ñe wulis sen mbax ak sen xam xam bay ju bax ju dama ne moy bayam moko yar ta yaakaram tasut ci mom wajur dana sonu ci dom ba ag ci ben niveau bi na yaakaro yaaket mais ji dom yaakar tasut ci mom wallahi parce que bo jangé yonent ya ibrahima ci bimi ñaan na yalla makka gi nga xamne dafa fess ak ay chay chay dama bëgg nga may ma dom jo xamne makka lay genné ta moy démé chay chay gi makka nekké lool bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñe daf ñe wax né ana da'watu abi ibrahim man may suma ñaanu bay yonent ya ibrahim motax bul xaar ba so dom juddu nga dora ñaan na yalla may mako mu baax man na baax mais avant muy jitu avant muy ñew nga jaar ci jaaru way ci ñaan ak lu nekk pour mu baax dana gëna baax ku juddu ba pare ñu doora ñaan mu baax donte yalla moy baaxal mais ji dom tasud yakari bayam cheikh ibrahim yes dom la jo xamne bayam daana ko titoro ci lim ko wara titoro tamam al hajj abdullah yalla da ko mayon sens bu mayut ñu bari moy njabotam yep mo len defaral bopam dama koy xawa di misal yenet yalla yaquba domam yep yalla dafa def ñu baxé ci loxom waye nak ci biir dom yoy dafa am ku ci yalla seppi mu yenet yalla yusufa bo xolé yusufa ci ngeel benam bim ne bari rek ci la wone fim jëm ci gentam nga ci fam jaar nat yi jaar ba xey nek azizu misra waye da ngay xol baye ñes ci biir njabot ak mawal hajj abdullah yi niku ci yalla seppe mu nek sen yusufa lolou jarut guddal mais ku am aynul basirati dang ko gis motax bay waxon na ci bayam joju ne rabba wa kammala wa bana mufrada fi asrihi bi wasfihi tafarrada mune sama bay dafa yar njabotam gi yar ñeneen njabot yi ku ci nek mu def la nga nek kamilul asri di sa aji mati jamono mune niko yalla defon nak mom sama baye nim ko melalon mom kenn la amul ñaaril mu tek ci ne man khasa
walidan lahu bi walidi ayna furu'un ka furu'i walidi bay mu ne kep kuy tekkale sama bay ak sa bay ma ngi laaj ndax sa bay amna dom yi melni dom yi suma bayam jeelal bay khalifa mi nga xamne dafa nek taw ñeek juddu ñeek baax lembe aduna alamul arabi ci xam xam jeelal sayyidi cheikh alhaj mohammed zainabu mi ma don tuddu legi domam cheikh mohammed bashir nga xamne hajj mo zainabu magena bay fukki at mais dafa tourner wat ne ko ci sa njabot la bok wallahi lolu da ngay xol ne du ci njurel gi lay wax mais amna ci benen niveau bu ko juré fa nahnu nashhadu lahu bis-sabq wa nahnu min awladihi fil haqq ngi sédel yalla ne ne suñu rak jidi ibrahim raw nañu moko magé fukki at ñi ngi sédel yalla ne ci njabotam gi lañ bok lolu nak bax ak baye ju bax ju tak ay domam mo xawa woné lolu mané baye joju moko jur moko yar moko jangal baye kenen kudul bayam jangalo ci bi bayam woné aduna sax gannaaw 1922 waxna ci lamiñam ñu dégg né bi fi bayam jugé gaparniku ci kanam kenn mu diko jangal ben xaraf té ñun liñ xamone ñun fofu lañu commencé jang ñun sama mas mom fofu la paré imam bu sayri waxon nako ci yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam wala wala abul abbas mursi bu sayri wayon nako serignam abul abbas ne qadna la ghayat ma yarumul muntahi min rabbih wa lahu ijtihadul mubtadi dem na ba yegg ci somé ba ci mbax mais boko gisé dafa melni tay la dooro commencé di wul mbax pour nga xamné lu bax du doy rawati nga ne ko xamné am nañu range wu ci sa gannaaw bayam mom moko jangal mané mbax gi ne ci mom yeb moko def ci mom waxna mom cheikh ibrahim ne wa takhalluq bi akhlaq walidi huwa ghayat matlabi man jema jiko sama jikoy bay moy sama ciakutef bi gëna reey ngana ko lutax muné li annahu la hamma lahu illa allah wahdahu sama bay dal dara nekutu ni tem luddul yalla ka yonentou muné mi ngi ñaan yalla musahal ko ci yoonu bayam bi nga xamné fala tek ay tankam bu ngi devier ah waaw bu nekké na nak bayam ni la ko don xolé diko xolé beut bu sori ta dafa tegon bayam ci niveau bo xamné da ngay fogg né ki sax dag la ak serigne wala dag la ak bour da fekk bo amnu lu mbugo waxna tawam sayyidi cheikh alhaj abdullah ibrahim ñes nga xamne mom la tuddé bayam ci lettre bu ngi ko bindon bo xamne man dama gëm né wala jabbalay la bindon lettre bi mais xalé yu doon ñew lako doon bind ak mbollem ku ne ci képar ak mag pour bëgg am lu baax te bëtam njurel du la njuy parce que dégg nañ bay mu né wilayatu ñaar ñoo ci gëna tardé jabar ak doom parce que toujours dañuy wax né man ki moy suma bay wala ki moy suma borom kër ba ni nga wara farlo ak ni nga wara gor gorlo pour am li nit ñi di wut do ko def mais nak bu yalla xépé sa aynul basirati ba ngay rej rej lu ak talibé yow da ngay am plus bay loolu la doon ñaaxé doomami mu waxtaaw mi ne ko wa uhaddithuka bisidqin ma ngi lay waxtaanal waxtaan wo xamné deggu la ci man bi anni kuntu muridan li abi man suma talib bay law mom bay ñes moy wax mune mom talib la won ci bayam mam alhaj abdullah ñes radiyallahu anhu sadiq al iradati talib bo xamé namelam ci serigne bi dafa nekkon namel gu deggu qawi al i'tiqad ko xamné ni pas pasam ci serignam pas pas bu deugër la won khadamtuhu kama law adraktu rasul sallallahu alayhi wasallam munugo liggeel na sama baye ba ag ak mom ci niveau bo xamne suma joton yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam ma dund ak mom ni sax munuma passe ak mom fofu waqad hamitu llaha ala annahu kana radiyan anni ma ngi sante yalla sama baye nak latu mu fi joge daf ma geureum gis nga dom juñ geureum ak juñ geureumul jarul wax boko xol rek xamne dañ ko geureum wallahi lolu muneko ghayra saqitin anni sama baye de merewuma de alors lolu nak ci ngay xol gis mu nekkon ci ron bayam joju mu jangal ko xam xam ba bim fi joge mu joy ko ci beyt yo xamne yow bo amul sens bu sa xol deugru sa da nga joy tabki alayka al ardu wala mun tabayyana li bi anna al ardu tabki kadha ahlu as samai min al ayyam wurna mané suma bay mi kité ni tay soufan koy joy wa asmanan koy joy ta bim dañ muko diko joy tabki al masajidu
والزوايا والتبكيه الفنون بالانصرام جمايا يانغي جوي سوما باي زاويه يانكوي جوي مبولم فن قم قم يانغي جوي رونغي ньо خامنني امو دغ دغ باي جو باخ جوج نك بونيلا موم مينيكي دا ngay خامني لا القران واخ والبلد الطيب يخرج نباته باذن ربي سوف بو نيكي سوف سو نانغو جي يالا جي تاو باق بي توي lo fa jir rek day bab lolou man nga ko wax ci baye nga ñew ci ayam imam as-sujanka hadith anha wala haraj radiyallahu anha jigen ju bax jigen ju lab jigen ju fegu jaama katab yalla ci niko mami netele dafa bokku ci tax ak doomu adama te yonentou be ñu ko wax sallallahu alayhi wasallam moy soxna su bax ak waru way wu bax ak dekkin wu yaatu yonentou bi neena ñetti bokku na ci tax ak doomu adama wax nañu mom sallallahu alayhi wasallam ne ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihatu aduna dama koy misale mu dima sama nday melni ben marchandise mo xamé man na ko jappé aduna muy marchandise marchandise mi gën ci mart wala li gën ci marchandise bi rek moy soxna su bax motax yonentou bi waxon nañu ne takhayyaru li nutfikum fa innal arqa dassas yen gorni de len tanal sen domi ya yu bax nga degge ci ne jigen ni tim de len tanal sen domi ba yu bax l'islam toujours dafa équilibré voilà dafa équilibré mama sujank momu ak mama hadj abdullah momu ñoko yar ci mbax ñoko yar ci bëgg lu bax bëggal ko jam yalla mané ci bayam juñu ci la jangara alquran ci la jangalé ci la jangé xam xam ba gorél ko ba mujj nek alquran ju don dox ci ko souf mom cheikh ibrahim ay jëfum di déllu ci alquran ay waxam di déllu ci alquran comportement am di déllu ci alquran dem na ba dang koy xol xamné ki ñu rew sa ak nit ñi té lool da ko jëlé ci bayam ndax mamal hadj abdullah bim ajé ajam nga bokku nit ñi def tay aj gaaw rek retourneat mom aju borom xam xam bu doon defale siyaha moy di tourisme dem di paré aj di wër fofu ci alamul arabiy dem ba ag égypte xamna fa la xam xam sam bu baax mu tok ci geewi ay borom xam xam ku nekk di feug sa dañ di wax ne li lama yalla may fann bi la gorel domaine bi la gorel mu ne ni loxo ne len wa ana aidan li yalidu tula fi tafsir kitabillah man timit yalla may na ma loxo bu guddu ci firar qur'an alquran nak nga xamne moy ndabal xam xam so ci jito rek jitu nga ci mbollem fanne wax nañ ne firi nako temeri yon ak ñet mom ci dundam mama raj abdullah genné ci lim dund ci at ak lim jang yeb kon nga xamne dundam yeb alquran lo joju bay mo meuna jur dom yi degon na ben beyti waye dama ko mokku tewlu mako ñun suñu mam cheikh ahmed bamba moko waxon ne bo beugé firi alquran fa innahu la budda min alati qawma li tafsiril waye mokul mo beyti bi waye ñuru na waxam ndax ñom ñep ñoo bokku ci ben manza bu ñu tibé ben connection la kon bu ne la amna loxo bu guddu man ci firi alquran lool moy jitu na sanina karwas ci xam xam ci bayam joj dima wal hadj abdullah ci la jange xam xam ba yalla ubbi ko mu mujj nek jëm jo xamne waxuma jëmmi xam xam lo waye dafa dem mune mom bay ba mujj dajje ak jëmmi xam xam lolou dana ci aksi ci kanam waye keur bayam dafa nekkon station bo xamne borom xam xam yeb dañ daan ñew di fa daan ci ñi dañ ñew pour xam xam mais ñi dañ ñew surtout suñ mbokk naari cherif ganari daan ñew di jël sen haq sen adiyay mam mama raji daf leen daan teral ba tax fofu da dan festep xam nga bo xolé talibé sax kër gu upp sarax fa lañu gëna baraké buñu yalwaan waaw té ñom nak xam xam mom lañ dan dundé et tout motax nak kër mawala ji dafa nekkon sippé ku way borom xam xam mi rawatina naari ga naari nga xam ni dañoo sew ci xam xam moy dañ ci dem ak ben sérénité bo xamné il faut nga wolu sa xam xam deug wolu sa xam xam pank pour nga mëna defante ñu am ci ben nar dañuy tester am ci ben nar tok na ak mama raj abdullah di mbeukante ci ben masala su mama raj ni ni nar bi ne ko ni fekk baye ngi tok ak mom baye dem ci yagal mu fexé ba keuf fi lu waxtan jël pour nopal bayam pour wan bayam ne ko li nga jiwon nak saxna baye mak waji nar bi ne ni baye ne ni nar bi ne ni baye ne ni ba mu jigi nar bi ne ko
man waxuma sama wax borom xam xam sangam mo wax bayina ko wedi wuma la borom xam xam bobu la wax li mo amul wallahi mais maraji re sante yalla ko xamni njembatam bi megn la wallahi taw xon na la mom bayne waqtam fathi inda mahdi waqad anat jami'u rijal al-ghayb tahta qada'i man bima nekki ci berso boba la sama fathumat mbolem gor yalla toroxul ma ci alamul ghayb متكن الطويت علوم العارفين بأسرها بشمي ري المصطفى صاحب الصدق دما لمبولم قمقم غوري الله يتوك تفنتو جيغا خامني فنتو ناكو خاتك يننتبي صلى الله عليه وسلم وخني نه ولا عبد قد لقي عين العلم وجاءه الاذن بدون وهم جامبيد ابراهيم يس دمنا بدجي جيمي قمقم جا mu yenenbi sallallahu alaihi wasallam mu am ndigal lu wer bu joge ci mom bu dur ak def def la kon nak bu nekké né kokula te cheikhani ken la ci talibé mi talibé nari gandari di sherif di sutu yenenbi sallallahu alaihi wasallam wax ci bayne bima fil kutubi qatati wa tati bima lam yati qat bihi kitabu mu ne bayne lepp lu ne ci téré bo ci demé mom rek mu bayilé ci gannaaw wayé sax dana ag ak yow ba ag ak yow ci lu nekkul ci téré xam nga téré dafa dé mais xam xam deug du xam xamu téré donté baxna moy voix bi ngay jaar pour ag ci xam xam deug mais dama xamné bu nekkone xam xam deug rek bu ñu ci téré narab gannaar du top Cheikh Ibrahim parce que ñoo mom loolu dañ ko maîtriser ñom la ko yalla may wayé buñ balé suñ mané jël liñ jang yépp té ko fele ñew rangew ci gannaawam diko bayal ci kousi bay ñak dal duñ lek duñ nan te mo leen gënal seen askan mo leen gënal seen neegñ baye ah lool rek waron na doy Senegal ñu jëm am ben curiosité intellectuelle jëma gëstu ko xam lool lan la mais xajna ila arada Allahu shay'an hayyala wa asbabahum Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop miñ xam ñun ñep ci ñël benam ci bi mi bindantu way waxon na ci baye mune mune fadhalika adra an-nas muzkana yafi'an bi jumlati ma tahwi butun ad-dafatir mune baye ñes mi dippi mu nek ndaw la rawon ñep ci maîtriser li ne ci bi téré wadhalika abdu dhatih hubbu habibiha wa adamatil arwah fawz al-mu'asir mané dafa nekkon liggéey ko tu bayam xam nga bayam ko jangal xam xam mais xam xam toujours da fay am ñeeg go koy jëndé mune xaaral ma summé ko liggéer sama baye ngir suma xam xam barké lolu new na nga gis ko tay ci doomi soxna waxuma amut mais new na nga gis ko daf ko daan liggeyel pour di sakku barke bayam parce que xamna ne bayam la waye borom wilayatu la en même temps liggeyel na bayam ci xam xamam liggeyel na bayam ci ñaxam liggeyel na bayam ci pilimam daan ko liral téré daan ko jangal alquran su bayam te daan gudi daf dan commencé ci baqara bala fajar mu ag mina jinati wanasi pour adiyal ko baye amna ben goudi am gan ak cherif gu ñew amna ci dura gan ñew sonu ta gan dafa am haq nar bo waxon na ne so amé gan fa kun basiman fi wajhihi mutahallilan wa qul marhaban ahlan wa yawmun mubarak wa qaddim lahu ma tastati'u min alqira' julan la tabkhal bima huwa halik فقد قيل بيت سالف متقدم تداوله زيد وعمر ومالك بشاشة وجه المرء خير من القرى فكيف بمن يأتي به وهو ضاحك سو اميغان اوبيلكو سقر قرم موغن اوبيلكو سكرت اوبيلوكو سقر قرم لو ام سي برندل نغاو باسكو داكو سوخلا واي لوكو مانا ديفال سي ترانغ تيانكو تديال ريك غو غاندو يات عربي داني واخني رحب الفلاتي مع الاعداء ضيقه اللوم ياتو ياتو نك فا اك ساي نون دا فاي خات والله سم الخياط مع الاحباب ميدان بن بن بوسو لو يم ني لول سي اسباس بو فا نك اك ساي سوبر رك دا فاي ياتو يا رام واخنا لو قوم واخ جو نك دغ جي واخو يا رام واي بوبو بوك مانام ني واخ كانام دو كاسو واي كوكو تيجيل مو خام كو nga xol gis nak ne mo len dan tudal tere waye goudi def dan gan gi ñew fofu la nekkon gan gi ñew sonu xajna bëgg na noppalu il faut ko bëgg noppalu da ngay soxla voix bu ampéser touti ta baye mom daf dan jang ci ko ba bayam du ko dégg nekk gan gi
ni njangam bay mi di demé ci kaw arrange wu ko mais njang mi di demé ci kaw neké mo arrangement wala djab lay waye bay xamné haqi gan la mu wacce niveau bi touti bayam degut jangim dan jang gudi mo xey su bene wa ibrahim mom lu téré jangou dembu ñu nako jang na dé waye dafa wacce kaddu gi ngir gan gi mu né ah gan gu munte deglu alcorane nak mom na dem pour nga xamné nit ki lumi engagé wu rek na ci engagé wu mu dem rawtina lo xamé ci walu yalla la toujours la takhafu fi zalika lawma ak lo bëgg téral téral gan nak par yalla amna lo xamné ni comme sa doctrine la mom soko wéré jël jël nek na ci koosi diko jangal bayam gudi wala ñu ne julli na ge deg ben xalé ci daara ja mu jang ben ayef xalé bi ayef bi jang rek bay ne ciess ayef ja mom bu mina jëndati won nes donc da ngay xamne amna benen niveau bu mu don dundé xam xam alquran moy lepp yenenbi sallallahu alaihi wasallam daf daan dem ci abdullah ibn mas'ud pour muy jangar quran mu deg su ko abdullah ibn mas'ud nako yow kana du ci yow lañ wacc alquran mu nako dama ko bëgg déggé ci kenen wallahi bet nako gannaaw benn bes mu taxaw ci gannaawam abdullah ibn mas'ud qabul ne yenenbi ban ci gannaaw yenenbi di jang ba aksi fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yenenbi nako hasbuka hasbuka doyna doyna abdullah gettu gessu gis fek yenen touba ngi joy munako ya rasulullah kon yaag ma don deg munako wa munako buma xamone yaag ma don deg kon la habartuhu tahbira kon dina ko gëna neexal fofu la usul yu ne jele sax ne neexal alquran diko tejwi diko neexal ken munuko dindi bay talif ne tere bo xamne berndel na lol ben chapitre bo xamne kamil ci ngay jang alquran diko neexal dulu ken meuna dindi wallahi te mu andi ay hadith yu wër ci lolou kon mané kosi gogu dafa wané lu kémané wayé nak biñ démé nak ba 1922 bayam génn aduna mu joy ko lol mu wétal ko ndax dafa nékkon wétalam ci côté bu nék waxna ci waxam né ko tabkil ulum alayka wan nahj alladhi faqa al manahij hina nawmuka qad jara tay xam xam ak lay joy xam xam yang lay joy ak yoonu sidna cheikh mi nga xamne mo jitu mbollem yooni moy tariqa tijan ak lay joy depuis nga nelaw tariqa tijan ak lay joy xam xam ak lay joy wax nako nako huwa alladhi shahida adahu bi fadlihi suma bay mi may joy moy ko xamne non yi dañ ko sedel ngeenel lata soppi diko ko sedel olof mu ne kusa wujudi salam xama do set moy kusa non dem ba geureum rek bax nga ndax soppé lañ xamone né mo wara geureum mo geureum muné wa bi kawnihi fawqa shuyuqi kama tara sama bay yeen ñep gis ngeen ko yalla ko jël tek ko ci kaw serigne su mu tim lepp wax bayam né ko law lam takun akhlafta ba'daka qilfatan taqsuru wa misluka la yakunu muqassira la tanga fi jugé dang fe bay ay khalifa ay kuta ndax ma wala ji waxuma sax doom mi mais talibem yu mag yim defal rek ay khulafaaw la munako lat nga fi joge dang fe bayyi koutal yu wer koutal soko defuton da nga ne ko gattagn lu te ku melni yow ñes war ta gattagn dem ba ci bir munako ma kuntu adri qabla dafnika fi sara an ash-shumush takunu fawqahu an-thara lat ñu lay jenc ci suuf musuma yaakar ne ab jant danañ ko wacce ci suuf gassal ko pax ci suuf diko suuf biñ la ko defé rek la ko do rekam jant xam xam moy ma wala abdullah jant wilayatu mom la jant mbax tukur hadith an wilayatihi wala haj waye gannaaw bayam magam di taw ñeuk juddu ñeuk bax bay khalifa mo tok ci chaise bi fess ko tep nak bay dar ko comme nim daré won bayam diko khidmal nim dan khidmalé bay diko wacce way bim dan waccel bayam dan nek ak mom ci li ëpp ci ay juroom ñaari at yi nga xamné gannaaw bu Malaj Abdoulaye génné aduna 1922 ba fin 29 ci bi baye di oté faydu yépp mi nga rangé wu ci gannaaw magam déggal ko top ko diko tarbiyu comme da ngay wax né dédit ki du magal rek mais bam xamna lim doon out waye biñ démé ba am ben instant bo xamné amna ngelaw li commencé di fek avant lool sax dafa am ci talibé Malaj Abdoulaye
ku bind bay letter ne ko dama bëggoon nga firil ma alquran te dama nisaron ne ken duma filir alquran ku du lew bay ne ko man timi dama nisaron ne loxop xam xam ken duma ko talal ma diko dello dana la firil alquran mais comme magam ji moy bayam tay bind ko letter pour nako abal téré alquran moy jalal suyuti ak mahalli bi nga xamne mom la bayam dan firé alquran pour mu di ci xol di ci barkelu bind ko letter ne ko ma ngi bëgg nga abal ma lool ci ñeël ben gi sax daf ne ko dafa am kenn ci soppi ku ma ñaan ne na ko firé alquran te mom neena dafa nisuron ne kenn du ko firé ku dul man man timi dama nisuron ne loxop xam xam duñ mako talal ma ko delo walidhalika azamtu ala at-tafsir lahu insha Allah ta'ala doguna ne dana ko firil bugona na nga abal ma sama tere bay bi pour ma barkelu ci suma ne nek way su munta nek tip lu yalla def rek lolu ak lolu mo gal munako nak ma tagul suma yaay wax ko nako buma ay xam nga wajur surtout jigen dom ju commencé di teul yaangi ragal ba ciat du ko top wala nangam pourtant dama ne manon na wax li yaayam directement ne ko bul ma ay mais lutax mu jaar ko ci magam ne ko waxal sama yaay ne ko moy am kilifa kilifa bum ma ay muné ko ndax li la usghi fihi lin nahyi nahin duma ci deg ko may tere ndax wajibun alayya shar'an shari'a momako momako digal waye mu jigi mu jottere bi mu firini ci khatbu bi alif lam mim zalika alkitab la rayba fi di ci wax lu nekut ci jalal suyuti ak mahalli waye xolal bimu deme ba firi alquran mi pare mo war ko tej magam juju di baye mom la dem jeli ne ko kay tok ci chaise bi yañ koy tej askay bin toge ci mbolo mi muné may len ma gërem khalifa di taw di mag ñeeku juddu ñeeku bax ñun dañu juddu fekk la nga mat yaay taw ci kër gi so jëlone benen yoon bu dul suñu yoonu baye ñun yow lañu xol parce que foñu jaarale won nak en tant que taw fa lañu jaar sante yalla bi ñëwé fekk la nga nek taw bi gën ci taw yi kon fuñu jaar tay rek amel nañ la alal ba jere jere ñess lolu dang ci jangé dimension njabot ak mawara jeb lay ni len yalla mayon ñu nek ndaysan dafa na né waxtaan wi mu ngi gëna neex seigne modou wallahi ndess bu gëna tamit cheikh amidou mu yëkëtil ñu su ko défé ñu ñu zikkar touti delu sa ci plateau bi parce que message yi ñu ngi vraiment ñepp nga apprécier rawati na Facebook bi ñu ngi jot ay message yu bare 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 ci ñi nga xamanteni ñu ngi top waxtaan bi fu mu nek ni MC Nias MC bye bye wa MC chat xamoo chat may chat te MC Nias satu ki neena satu ki may chat chat du sedd lol ñu bari ñu bëd def MC Nias mi ngi leen sétat aha neena MC Nias sunu serigne la sunu serigne sunu serigne ba par sunu xarit mom sunu serigne ba par xamante ngeen kon MC Kilifa la de ci dekk bi MC momo invi gamu ñetti gamu ñetti gamu mi ngi ni duma ko gamo fenn kërëm la koy gamo ci Kaolax bay mbay ñu ngi koy ziar bu baax xamna la mi ngi top guddi gi fu mu nekk ni du mom kess way ñu top guddi gi bari na gannaaw amadou bu ñu yëkëtilé ay zikkar inshallah dinañ ñëwaat su ko défé ñu nuyu ñi nga xamantene seigne modou ñu ngi top ci Facebook bi vraiment tay wala nañ né tay guddi amal na len solo lool keman la aïcha alaykum